dal leen ak jàmm yéen ñi nga xam ne saay ne rek yéen a ngi suivre chaîne bii di Info 228 TV Sénégal di fi tatane lépp loo xam ne moo di xibaar gannaaw rek dañuy àddu daal di wax ci mbir yu doy waar yi nga xam ne saay ne rek ñi ngi koy nemmiku ci Sénégal bari waa na lool loo xam ne ay accident mi ngi am ci réew mi di Sénégal gannaaw route nationale bi route à péage bi gannaaw ab accident bu metti daal dina fay am niki tey ji ci talaata ji mu nekk lu doy waar benn njaga njaay rek moo daal di këpp foofale puna bi rek mu toj gannaaw ci la daal di daanu ci suuf jóge ci tali bi rek daal di daanu moom boobale njaga njaay ma nga jóge woon Touba rek daal di jëmal aw yoonam Dakar gannaaw rek ci la accident bu metti gannaaw sapeur ci la teew di xettali ñi nga xam ne ñoom ay blessé ak i gaañu gannaaw gendarmerie it daal di teew ngir def ay enquête ak ay leeral di laaj lan moo waral boobale accident mu nekk accident bu metti am na ñu bari ñoo xam ne am nañ ci ay gaañu ci boobale accident niki tey ji ci talaata ji ci route nationale bi nga xam ne mooy jëm fële Dakar gannaaw oto bi ma nga jóge fële ci Touba gannaaw am na ñoo xam ne am nañ ay gaañu yu metti li rek di war ñi bàyyi xel chauffeur yi gannaaw njëkk ñuy départ ci seeni voyage ñi daal di xoolu saytu seeni oto saytu seeni puna ba xam lépp mi ngi normal gannaaw njëkk ñuy départ mu nekk lu doy waar loo xam ne metti na loolu bari na ay gaañu loolu saa yu ne rek ñi nemi ko ay accident yu ni mel ci réew mi di Sénégal rawatina ci autoroute à péage bi jëm Dakar mu nekk lu doy waar loo xam ne autorité yi war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax mu nekk mbir yu doy waar. ci Lambaye la bokk. ci Lambaye foofu la jógee. waaw yow noo tudd. Alla Ndiaye laa tudd. Alla Ndiaye ci oto bi nga nekkoon. oto bi lan moo ko daane exactement dafa saaraan wala. oto bi moo toj nii ru banu kanam bi. gauche bi waaw. moom moo toj. gaan di perte contrôle jël ci affaire yi gis nga. xewee mu daanoo. yéen ñi nekkoon ci biir tey boo amoon looy wax chauffeur yi en tant que client buy dem ak ñëw loo leen di wax par rapport ak état oto yi. non ñu góorgóorluwaat ci oto yi aussi gën a jàngaan métier mi quoi parce que itam lii nii dal na chauffeur lu bari mu génn ci te pneu bi mu tojee ak bi oto bi di daanu may na la maximum benn 45 secondes 30 war nga am réflexe mën a am solution. oto bi daanu rek fu mu fa ngay bàyyi mu dal. tuuti mu métti mais alhamdulilah waaw rafet na quoi. waaw ñi si gaañu ñëpp daal ñu ngi ñaan yàlla nañu wér ak jàmm rek barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam